بسم الله الرحمن الرحيم حمدا لرب العالمين والسلامان على الهادي الأمين نبينا محمد المكين وعلى آله وصحابته أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا mbokk yi noo ngi dimbandikoo sunu boroom subhaanahu wa taala dellusiwaat di jéem a tontu laaj fi mbokk yi rotal ci mazhabu imaami malikin rahimahullahu taala waaye di bàyyi xel mboolem njàngalem boroom xam-xam yi ñu sukkandiku ak a doyloo seeni wax. ba dee laaj bi fi jiitu mbokk mi laaj ahlu sunnati wal jamaa ñooy ñan. ahlu sunnati wal jamaa de ab kuréel la bu mag a mag boo xam ne daanaka jullit ñëpp daanaka dañ cee dugg lu dul ñu néew te moo di rek mbooloo mi nga xamee ne ni ñuy jaamoo yàlla dañ koy jéem a balluloo ak di ko jéem a roye ci li ñu jàngale ne moom la saxaaba yi wax ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak saxaaba ya nekke woon. yonent bi alayhi salaatu wasalaam aj gi mu mujj aj ñu ngi tudde xajjatul wadaa ay junni saxaaba bokkoon na ci xutba ba mu ne ndax jotal naa waay li ma yàlla yónni woon ñu ne ko aha kay wax dëgg li la yàlla yónni woon matal nga ko sëkk mu yëkkati ay loo xam ne suñ borom kon seedeel ci la waxee nag ne kon nag képp koo xam ne jàng nga ci man dara wala jot nga ci man dara wala fekkee nga na nga fexe ba mission bi continuer waaw ku jot daal na jox ku jotut waaw na ngeen ko jokkalante saxaaba yi loolu ñu def ci liggéey bu rëy nga xam ne mboolem lu yonent bi nekkee woon jàngat nañ ko ba mu leer nañ ñi baywuñ benn détail ba ci biir kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay masala yu bari léeg-léeg wax dëgg nga jàngale masala moo xam ne sax da nga naan est-ce que lii dëppoo naa ki teggin te loolu nga xam ne daanaka baywuñ ci dunduk yonent bi dara nga xam ne yonent bi sax amul li ñu tuddee vie privée dund gum daan nëbb sax daanaka amu ko. léegi nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu nga xam ne moom la saxaaba yi jëlee ci moom ci wàllu naka la ñuy gëmee yàlla naka la ñuy àttee nangam naka la ñuy jullee naka la ñuy woore masala mu nekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal leen ko ñoom biñ fi jógee am na ay dong yu ñu tudde ay taabiin ñu jàngal ko ñooña. léegi nag mbooloo mi nga xamee dañuy wax ne ñoom ni ñuy jaamoo yàlla dañ koy jëlee foofu nan la ñu war a gëmee yàlla ci foofu la ñu koy jëlee nan la ñu war a déggee alxuraan masala mi nuñ koy déggee aaya bi nuñ koy déggee atte bi nuñ koy déggee lan moo di nangam ñoom ci loolu lañ koy ballaloo dañuy am ay hadis ak ay textes yoo xam ne day bàyyi ko ci ni ko saxaaba yi daan jàng ak daan ko déggee ñoom foofu lañ koy sukkandikoo ñooñu la ñu tuddee ahlu sunnati wal jamaa daa bëri nag ay kuréel chia ñu ngi ci naka noonu ndeysaan kàccoor yooyu sonaloon Seydina Ali yu lool ñu leen tuddee alxawaarij ña nga ca al mu'tasila bëri na daal ay kuréel yoo xam ne ñoom nañ déggee diine dafa wuuteeg na ko saxaaba yi déggee woon ñu ne ñooñe de kon dañoo jàdd ñoom dañoo jàdd ca koñ ba déggin bi bér mooy ni ko saxaaba yi déggee woon ndax saxaaba yi ñoom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal kuréel boobu yi la ñu tuddee ahlu sunnati wal jamaa xëy na nag duñ ci yaatal fañ la kañ la sosoog nang bëri na ay mbir. mboolem xeetu tarixa yi ngay dégg yëpp ci lañ bokk ci tarixa yi ñu miin ci Sénégal Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu moom la santaane muntahijan mazhaba ahli sunna maa al jamaati wa tilka junna mu ne ginnaaw boo jàngee ba def li nga war a def na nga sóobu nag ci yoonu ahlu sunnati wal jamaa mooy nooy gëmee yàlla nooy jaamoo yàlla atte yi masala bu nekk la ca wér nga jële ko ca ahlu sunnati wal jamaa nañ ko jële ci mag ñu baax ña sësoon ci saxaaba yi ñoom jële ko ci saxaaba ya incha allah saxaaba yi ne yonente bi moo leen ko jàngal na nga soobu bokk ca kuréel boobale wallahu taala a'lam. laaj bi ci tege mbokk mi laaj ne dafa dugg ci benn bitik mu fekk fa benn waaye boo xam ne xëy na gan la muy jënd loo xam ne fukki dërëm lay jar waa ji jaayee ko juróom muy laaj luy atte bi waaw atte bi day mooy sàcc nga alali jàmbur tiriyaa nga alali jàmbur waaw kon kooku moom na tuub loolu mu def te dem delloo ji weneen juróom ba damay misaal rek ndax yow comme ba mu la wóoree ne produit bii fukki dërëm lay jar jeex na kon même bu kee yëkkatee jox la ne ko déet sëñ bi da ngaa juum lii fukki dërëm lay jar yàgg naa ko fay jënde wala xam naa marchandise mi su ko dee moom mu xam ne moom kat daa juum wala daa nekk gan waaye nag boo sukkandikoo ci man sama yoon néew ci man daal damay jënd damay jaay dama ko jox mu jox ma lii nangam déedéet dama wut noonu de loolu xeetu naxaate la
même ki nga nax te xamul ne da nga koo nax nga ne moom d'accord na ci sax waaye ñàkk xam dong ko tax nga ne boo ko leeraloon moom du la ko jaay loolu lépp ci xeetu trian la bokk kon nag kooku loola moom du dagan moo tax bayit wa Sëñ Tuubaa jàngale woon ma daan ko baamu wa kun maa annaasi jamian dahraka kama tuhibbu an yakunu maaka bayit la boo xam dafa matale maanaam Sëñ Tuubaa foofu ci masala mi daa wax ne yow mii di jënd tam wóor na lii fukki dërëm lay jar te waa ji dala ko jaay juróom wëlbatil masala mi rek léegi jàppal ne yow yaa moom bitig bi boo amoon sa bitig nga génn am benn waay nekk fa xamul marchandise yi xamul prix yi benn waay ñëw di jënd ndax bëgg nga waa ji ñëw di jënd ñëw xam ne lii fukki dërëm lay jar waa ji jaay ko juróom mu yóbbu waaw wala déet ñun ñëpp suñ tontu mooy déet buñ sañoon de bu ñu amee bitig kañ fa teg kenn du ñëw di ko nax donte moom daa joom it kenn du ñëw di ko nax kon mbir mu nekk da ngay xool bu doon yow rek wax dëgg yàlla lu war a jar fukki junni waaye ci ñàkk xama mu jaayale ko juróomi junni xoolal bu doon sa bitig ndax loolu da nga ko gërëm imagine la nga ñëw ne ko ana nangam bi nekkoon fii mu la jaay naa nga ne ko doo ko jaay mun la juróomi junni te yow muy jar fukki junni nooy def da ngay mer lool léegi nag loo tax nga wëlbatiku nag dem ci bitigu jàmm di fa jënd loo xam ne xam nga ne lii du noona kon loolu moom lekk alal jàmm ci ay caaxaan la kon kooku war naa delloo ji alal ja ëpp bu ko defu rek dana ko fay yowmal xiyaam wallahu aalam laaj bi tege mbokk mi leerlu ndax malaayika bu gisee boppu jigéen day faatu laaj boobu ñu ngi koy jégglu liñ ci mën a wax daal mooy malaayika day bañ gis awra boppu jigéen nag poojub jigéen nag lu mu ci mën a doon malaaka moom da koy làqatu du ko bëgg a gis amaa nag day faatoog yooyu moom ñu ngi koy jégglu bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj ne jigéen la joo xam ne dafa xaw a bari ak njaboot te am ca ñu wéradi muy laaj ndax dagan na ci moom mu def planning familial waaw bu fekkee nii mu ko laajee noonu la demee ndax kenn ku nekk sa digganteeg sa boroom ndax kii tontu moom xamul dara kii tontu moom daanaka wax dëgg yàlla ab jaam la bu xeeb boo xam ne loo ko laajee day xool la ca feeñ ca saahir rek mu tontu la noona kon nag ndaw soso na xool digganteem ak boroomam bu fekkee daal wóor na ko ne moom xam na ci boppam ne moom mii de bu amee doom dana loru wala bu continuer am doom dana ci jëlee ay jafe-jafe wala daal mi ngi ci situation boo xam ne am ak njaboot wax dëgg yàlla dana ko lor kon loolu moom leer na ko seedeloo boromam su boobaa nag mën naa sorelee am jur wala bu fekkee ku war a arrêté am jur la mu arrêté am jur waaye nag jumtukaay yu bees yi xew daal bu ko mënee wattandiku moom moo gën moo xam nag borom këram day joteeg moom di sol li ñu tuddee ay préservatif ni ki kawas nga xam ne ndox ma du mën a àgg ci moom nu mu ko mën a defee daal waaye daal jumtukaay yu bees yi ay pikiiroog ay jël ay beneen di ko dugal sa yaram bi loolu daal wattandiku ko moom moo gën ndax ñey gëstu loola wax nañ ci ay wax yu xaw a doy waar wallahu taala aalam